ca yàlla ndeysaan dundi gu sotteegul lu ne xaj na ci. Mor ak mbaax la feesoon dell ak mbaax moo nekkoon ci biir xolam yàlla tam dimbali ko boole kook nit ku baax muy faatu nit ku yéene ñépp jàmm nit ku mën a sëy bu rafet nit koo xam ne ba muy bëgg Mor bëggu ko ngir alal bëggu ko ngir taar daf koo bëgg ngir yërmande te yàlla rekk tax te yërmande nag mooy suuxat mbëggeel dëggantaan ba nit ki mën a am cofeel ci nit ki cofeel boo xam ne dootul dañ ba faw ndax saa su décidé pour def yenn yi dina am lu mu suuraale. waaye ndeysaan dafa mel ne saari nit yi mel ne Mor rekk la yàlla di teg natt yu mel nii seen début day metti torop ñuy ñafe di am ay reef su ma amee xaalis lii laa ci def kii de dafa maa bëgg torop kii moom laay takk su ma demee ba am xaalis dinaa ko defal lii dinaa ko defal lee boobu yàlla daf lay fekk ci dooleel la lépp loo dugg def ci teg loxo donte daf lay teg dund gu metti waaye saa boo xëyee da nga koy sant su ko defee yàlla say ñaan mu koy nangu di la suturaal ngay màgg say bunt di gën a tijjeeku mu dem nag ba yàlla buur bi jox la lépp nga tee ko maanaam may la soxna su baax may la famille bu baax ñu yaru ñu teey ñu dund gu dal waaye bu boobaa yàlla day mel ne day génnee loxoom ci yow donte du bàyyi jàmm bi waaye day mel ne day toog di la seetaan ba xam sa ay reef ak ñaan yi nga loon ñaan laataa ngay am lii pour di ñaan ne soo ko amee di nga ko def yàlla day mel ne dafay toog di la seetaan ba xam di nga ko def ndeysaan te Mor nag dafa toll ci guddi yooyu jëmi Mor dafa toll ci digg àddunaam li mu jàpp ne woon moom metti muy ba muy wut alal di sonn baayam di ko dénk di ko moytuloo jigéen yu nekk mu wax ko loolu lépp ay jaar-jaar la yoo xam ne yàlla daf ko koy wan ne pour soo liggéeyee ba am lii ngalawaay Mor na nga ko fonk waaye Mor fàtte na loolu jamono ji fàtte na loolu xelam sax génn na ci Mor guddi yi ci jamono yi dund gu soof takkoon trop moom lay dund ca këram dund gu soof loolu ginnaaw ba mu takkee ñaareel muy Rama te saaru natt yi itam bàyyi nañ xel bu baax a baax ne yàlla maanaam saytaane suy dugg ci kër di ko tas jigéen lay ñëwee maanaam jigéen lay dugg di manipuler xelam muy def ay liggéey di tàqale di dëddale kër ga di dëddale waa kër ga bokk di tàqale jëkkëram ak yaayam ak njabootam ba moom jëkkëram waa après loolu loo ci gañe yéen ñëpp da ngeen di dee maanaam amul ku fiy dund gi continuer bis day ñëw loolu lépp day jeex nga dee ñu sul la yow kase ka nga loon xëccoo ak di liggéey ngir jot ci di liggéey ngir bala ngaa dee sax dalay soof su leen yàlla mayee gudd fan tuuti soo nekkee mag say mbir bopp ngay tal wér gu yaram commencé di la dikkal ngay commencé di sonn dootoo mënati dox say bët commencé di lëndëm ndax lim waroon a xool yépp xool na ko say cër looy jël lu ne su doon kër ga sax dafa am étage booy xëccoo pour dëkk ca kaw di nga dem ba bis dootoo fa mën a yëg ci suuf rek ngay yem te ci suuf googu doo ko mas a dépassé jëm kaw saa boo ko dépassé da ngaa gën a wàcc te wàcc boobu mooy musiba ga maanaam ñu gas pax ba mu xóot dugal la ci yow képp yow rekk ak yàlla suñu borom ak say jëf yi nga nekk woon ci àdduna yàlla nañu yàlla xiir ci lu baax jàpp moom mu sàmmal ñu boppam yàlla buur bi mi nga xam ne dara tëwu ko te lu mu tee lu ne saytaane du ko ñemee laal yàlla nañu yàlla sàmbal boppam teel ñu boppam sàmm suñuy xol rafetal ko bañ mën a dund gu teey te bakkane yàlla buur bi mën na ko te luñ ko ñaan mu may ñu ko. noonu la Mor di wéyee di dund ak dundam moom ak njabootam Rama mi nga xam ne mooy ñaareelam commencé di def ay yëfam waxtaan na ak moom gëmloo ko ne Samba mi sa moroom la Samba fekkee moo la mag tam lu mu la magee matul ay at te fu mu toll nii ba muy am at yi nga am fekk na ko mu nekk chefu entreprise di fay salaire bu baax ay nit yu koy liggéeyal nekk seen chef kon Mor yow lan moo la teree créer sa yëfi bopp moomal ko sa bopp nit ñi nga xamante ne ñoo lay topp nga tànn ci ay nit ñu lay liggéeyal nga leen di fay comme Samba
Samba ëppaliwu la dara. foofu Rama commencé di jay Mor di ko ruux ba Mor xelam bi commencé di jaxasoo ndax jamono yooyu doon na programme pour demaat tournage donte Samba doon na ko woo du dem foofu Mor daan ne ko waa léegi Rama su ma bàyyee liggéey bi man ci lan laay jàpp ak loolu ngay wax xaalis bu bari moo koy créé te jamono ji li ma yor sama compte banque matul loolu te loolu ay millions yu bari la. foofu Rama daal di sëgg ne tekk ab diir daal di muuñ mel ne am na lu mu nar cee yàlla foofu Rama daal di siggi ne ko Mor problème mu xaalis ngay wax ne ko loolu du problème sama papa ñi muy liggéeyal maanaam ci entreprise bi muy liggéeyee ñooñu dafa mel ni dañuy leble xaalis comme saar yu mel ne yow comme sën bu bëgg a créer dara wut entreprise su boppam mën nañ laa financer xaalis bu bari nga créer sa lépp ba mu normal bu boobaa nag nga commencé di leen fay di leen rembourser xaalis bi nga xamante ne moom lañ la lebaloon nànk-nànk ci loo xam ne doo ci gaañu ñoom dañ ci gaañu waaye su dee 70% lañ la lebal wala 80% yow 100% nga leen di fay te loolu xam naa ne yanu na maana ndax soo leen fayee ba pare di nga mën a dund gi tey sa xaalis lépp loo amaat yaa koy moom di nga ci mën a dund gu dal boo xam ne du am benn jafe-jafe. foofu Mor daal ne ko déedéet Rama loolu moom d'accord ma ci ak yow ndax man saari lépp wala di jël xaalis boo xam ne daanaka xamoo lu la ci fekk ëllëg xamoo lu yàlla di dogal ëllëg dama ko ñemewul ndax entreprise pour nga yëkkati ko surtout site boo xamante ne ab télé lañ ko bëgg a def jënd liy war yëpp matériel xaalis bi muy laaj day bari pour ñu leb ko yëkkati ko di leen fay te ba pare di ci génn dina xaw a metti torop bu ma sañoon daal ñu xool baneen budul bii foofu Rama daal di fas kanam gi ne ko kon baax na daal di wax ak moom wax ji suufe ne ko kon xoolal sa yëfi bopp man de loolu laa amoon lu ma lay xalaatal daal ne ko man nag maa ngi dem sangu ji daal di mel ne ku mer foofu Mor daal di téye loxo bi ne ko waaye yow dangaa mer mu ne ko déet meru ma sax de waaye damaa xam ne ma jël sama temps xalaat sama xalaat bu rafet sama papa bi nga xam ne moo ma jur yow wóoluwoo koo leb kon mooy man mii ngay seel rek wóoluwoo ma comme que sama papa bi ma jël may ma la moom nga wóoluwut kon ku wóoluwut papa mënoo wóolu doom wax dëgg yàlla metti na ma ndax tànnuma jàmbur sama papa laa tànn pour entreprise bi nga xam ne moo ko jiite ñu lebal la xaalis foofu moo daane ko waa bul mer nag yow it daal di koy neexal ndax bëggul Rama di ko mere jamono jooju àgg na ci Rama foo xam ne doy na waar trop Rama moom na ko loolu sax takk ceen ci bakkanam fu ko neex mu diri jëme foofu Rama daal di toog Mor daan ne ko waa léegi yow ñaata nga xalaat ne suñ ko amoon dinañ mën a créer entreprise boobu Rama daan ne ko yow loolu mën nga koy laaj man daan naa dem tournage daan naa def lépp waaye li ma ci xam bariwul de matériel sax xawma lu muy jar loolu kay yow miy def tournage ba tey xanaa yaa ko war a xam foofu Mor daan ne man kay moo tax mu jaaxal moo tax ma tiit ndax saari kii yooyu yu mel noonu seen matériel dafa seer trop xaalis bi ay oto war nga koo jënd war ngaa wut immeuble boo xam ne da ngay luyee lépp wala nga tabaxal ko sa bopp war ngaa jënd matériel yi fii yu nekk mu wax ko Rama daan ne ko lu mu mënti toll ci xaalis su ma waxtaanee ak sama papa sama xarit la bu ma ko waxtaanee ak moom ñu leb ko mën nañu koo jox sax ci loo xam ne mën nañ leen a defal publicité ba keroog xaalis bi di mat mën nañ cee bañ a sonn foofu Mor moo ngi insister naan lii téema koo bàyyi man lii may dugg baa wóor na di ko wax ci ma xelam waaye ñemewu koo wax Rama maanaam ñemewut a wax Rama ne ko lii daal nañ ko bàyyi moom lu Rama wax ñemewu koo teggi lu Rama wax rek la wax lu mu waxu ko donte mbir mi moom ci am xel ñaar ñemewu ko waaye ñemewul Rama mi nga xam ne nar na ko cee mere maanaam bëggul Rama mere ko ci foofu Mor daal di ne Rama est-ce que sa papa dinañu nangoo lebal 450 millions foofu Rama daal di sikki daan ne ko waa yow sa waajal beeg sa wax jeeg sa toog xalaat bi njëkkate 450 millions dong ngay leb daal di koy dongal oyofal ko ba mu oyof loolu foofu tam Mor xaw a firi xaw a fecc kanam gi maanaam ni kanam gi triste woon ginnaaw bi mu déggee Rama oyofal xaalis bi mu daane ko kon sa papa dinañu nangoo lebal loolu mu ne ko lii de soo xefee sax mu may ñu ko yow man pour man sax billaay yaakaaroon naa ne xaalis bu bari nga koy leb Rama daan ne Mor daan ne ko loolu kay kon amul problème léegi yow après da ngay woo sa papa
nga waxtaan ak moom léegi après ñu jàpp bis dem fa waxtaan ak moom mu lebal ñu xaalis bi te wax ñu nan lay demee ak naka lañ ko koy faye ndax il faut que loolu lépp war a leer waaye 400 millions yi moom jàpp naa ne 450 yi bokk jàpp naa ne dinañ ci mën a wut immeuble man cee wut ay oto ñi nga xamante ne ñoom la ñuy tàmbalee ndool ci début ba liggéey dinañ leen ci mën a fay ci ay weer ci kanam wala at mi seen salaire xam ne ginnaaw at mi su jàllee moom lu mu bon suñ seen bi dina am fu mu àgg maanaam site bi dina am fu ko yàlla yóbbu noonu Ramadan ne ko amul benn problème sama papa su ma jógee naa waxtaan ak moom su ma jógee dama ko koy njëkk a ñaan sax ba xam dinañu ko may noonu moo daan ne ko amul benn problème su ma sañoon sa papa nag du ma séq ak moom ay wàllum leb ak yooyu noonu waaye soo ko waxee dina comprendre dina xam ni jamono ji demee ndax xam naa ne du ñàkk saari dund yu mel nii jaar na ci foofu Rama daal di koy reetaan noonu Rama daal di jug dem ci salle de bain ba sangu Mor tam daal di xaw am contentement ci xolam di waajal dund gu bees di am projet bu mu teg nag muy entreprise am boobu nga xam ne Ram moo ko ci dugal te Rama da ko cee dugal surtout pour yàq digganteem ak Samba pour mu concurrence ak moom ngir rek moom Rama liggéeyam gën a yomb ndax xam ne ne Samba mi nekk xaritu Mor nekkul xarit boo xam ne day jay Mor dëgg rek la koy wax noonu lañ wéyalee seen dund noonu lañ continuer seen bis boobu ndeysaan Fatou tam moo ngi wéyal di dund ak dundam ca kër ga dund gi tam soof na ko lool ndax dund gi metti na façon buntu xatal bu nekk Rama daf ko ci jéem a cokkaas waaye Fatou du ko ci wuy si benn yoon Fatou day toog ci ruqam yedd ay doomam xamal leen ne soo leen jàngee ba wàcc bu dee seen papa mu ngi fi ngeen nuyu ko seen tante ngeen dem ba ci néegam ngeen nuyu ko dem nuyu seen maam te ngeen yéeg ci kaw toog seen néeg jàng seeni leçon wala ngeen jël seen téléphone nekk ci waaye bu ma leen gis mukk ñu dégg leen dara ci kër gi wala ngeen tuur fi dara wala ngeen taqal fi dara ndax lépp loo leen def risque yépp ci sama kaw lay wàcc gone itam lu ñuy nekk xale dégg nañ seen wax yaay ji te xam nañ ne seen yaay jamono ji dund gi muy dund metti na surtout ami moom cofeelam yàlla daf koo booleeg yaayam rek moom ami mu ndaw dafa bëgg yaayam lool moo ci tane sax ci côté boobu góor mu ndaw ndax góor a yëg-yëgam dafa bariwul loolu maanaam dafa xaw a yor xelum xale ba tey donte yeewu na waaye ami daf koo gën a yeewu ami dafa nekk xale bu dooj ta waane waaye xol bi dafa set mu am yërmande ju bari ba pare jëmale ko ci yaayam waaye ndeysaan ci seen dund googu ñuy dund xam ne Fatou ci roqam la toog fexe wut ak ñëpp jàmm lépp luñ koy xasee mu moytu ko maanaam Rama bi nga xam ne mu équipé kër ga moom ko te di ko cokkaas toujours Fatou day fexe ba saa su ko Rama cokkaasee du ko wuy si ci lum ko cokkaas ba tax na Fatou dundoom xamoon na ne nii moo koy jagal maanaam Rama daf koy tooñ waaye Fatou daf koy baal waaye Fatou naqaru xol mu ngi koy bëgg a rey ndax sëy bi muy sëy ci kër gi ni sëy bi mel ni neexu ko dara mook Mor Irak la ñuy dund maanaam moom mooy waxtaan ak Mor moo koy laaj waaye Mor ay tontu yu gàtt la koy tontu Mor du ko sax xool du ko lijjanti Mor su ñëwoon fekk Fatou taxaw du ko nuyu xanaa Fatou fekk Mor toog mu ñëw nuyu ko waaye Mor fu mu toll nii considéré wul ne sax Fatou mu ngi ci kër gi. noonu itam ami mi nga xam ne mooy goro Fatou day maslaa ak moom des fois ñu toog waxtaan waaye waxtaanu ñàkk pexe waxtaanu maslaa waxtaanu di ko wan ne yemale naa la ak Rama waaye boo fekkoon Rama toog Fatou toog ñuy waxtaan ak mère bi di nga xam fi mère bi féete loolu taxoon na Fatou dund gi soofoon na ko dund gi doon na def ay naqar ci xolam. benn bis mu nekk ci waañ wi di togg añ ay waxtu 11h jëm midi mel ne bis boobu Rama dafa génn maanaam Rama dafa xëy fajaroo ci kër ga tàggu ki nga xam ne mooy jëkkëram di Mor pour dem kër yaayam wax ko ne balaa waxtu añ jot dinaa ñibbisi damay dem rek waxtaan ak sama yaay surtout pour lii ñuy waajal ma tàgguwaale ko ci mu ñaanal ñu. noonu itam la ko Mor bàyyee Mor bi mu nelawee ba naaju tàng mu yeewu jug dem sangu daal di jug dem ca waañ wa di defaral boppam café il est que mu wax Fatou mu defaral ko café waaye jamono jooju rëy naa wax Fatou mu defaral ko café ndax day wan ne Fatou soxlawuma sa dara te jamono ji mere naa la trop. foofu tam Fatou gis na ne Mor considéré wu ko ci dara gis na ne Mor bi mu duggisee ci waañ bi nuyuwu ko te ñoom ñaar fanaanuñ
gis na ne tam Mor dafa dugg si rek jël machine bi commencé di defaral boppam café foofu Fatou am na lu ko metti ndax au moins sax su dee nekkuñ ci jàmm Mor su dugg see ci waañ ba c'est normal mu nuyu ko ndax soxnaam la te lépp lu soxna di def ci kër borom këram Fatou moom moo ngi koy def ndax su dara taxee ci kër ga dina fomp kër ga ba kër gi dafa set wicci ku fa dugg di nga xam ne kër gi ay nit ñu set ñoo fi dëkk su waxtu togg jotee su Rama nangu ta dugg waañ sax Fatou mooy dem ñëw dugg ci waañ bi togg jox njaboot gi kon Fatou xam na ne moom moo ngi def wareefam te moo ngi dab ay bànneexu Mor bu baax waaye gis na ne Mor gisul loolu foofu Fatou daal di geesu Mor daal na ko Mor na nga def naka suba gi ba yaa ngi si jàmm comme que Mor nuyu ko moom mu daal di wàccee boppam rëylu benn yoon ci kanamam daal di koy nuyu foofu Mor daal di tourné kanam gi xaw na rus waaye gàcce du ko rey mu ne ko maa ngi fi maa ngi sant yàlla bu baax ana xale yi jàngi nañ Fatou daal ne ko waaw xale yi dem nañ ci suba daal ne ko ki nga xam ne sax moo leen di jël si mooy auto école bi ñëw na fan yee jàll di ma fàttali ne weer bi dee na waaye boobaak léegi mënuma la koon a wax ndax xam nga rek daal di jëlalaale foofu ba tey ci suba rek moom ma koy fàttali pour après nga jox ma man koo jox ndax mu mën a continuer di yóbbu xale yi ndax tey sax dafa bañoon ne du leen yóbbu man maa waxtaan moom ba mu yóbbu leen foofu Mor daal di teg kaasu café gi mu yor daal ne ko yow Fatou yow nit nga wala dof nga wala borom xel nga yow ana sa yërmande yow fan yii yëpp yaa ngi may gis ci kër gi xëyuma déwuma tournage man ak Samba ñu nekk ci jafe-jafe waxoo ci doxoo ci déwuma tournage sama liggéey doxatul tey nga xëy suba di ma laaj ay xaalis naan ma ay auto école ak yu kenn yow njaboot gi man dong maa ko jur wala man ak yow ñoo ko bokk loolu laay laajte loolu laa mënta comprendre wala yow da ngaa bëgg xale yi lépp man maa koy def foofu Fatou daan ne ko ay Mor man xuloo ma ah Mor man de jaaxal nga ma temps yi daal di reetaan wane jàmm ji ma sëkk ne ko billaay xuloo ma damaa bañoon surtout di ko def muy indi problème ak sama diggante ak yow naroon naa ko def mais damaa bañoon di ko def benn problème di ci am ndax gis nga fan yi kër gi ni mu demee ay problème kase la te mënoon naa ko def yow nga ñëw xëpp ma coow ne ma waruma ko woon a def ndax man nga ko gisee neneen comme dama wàccee sa personnalité wala leneen moo tax ma ne comme que yàllaan ko fay seg weer naa la ko wax ba pare waaye comme que fu mu toll nii nag jox nga ma autorisation pour ma koy def wàccee naa la ko sax yow soo commencé waatee liggéey sax jërul ngay fay weer man 5 mois dinaa ko fay foofu Mor daan ne ko man loolu lépp sama yoon nekku ci nga seere ko di ko fay 5 mois ak yëpp a ci yam yow man Fatou sa yërmande daf ma réer yow Fatou sa jëkkër nekk ci problème nekk ci kër gi xëyul demul tournage saa boo xëyee di ko gis yow amoo lenn looy def lu xëy suba na jot du sama kanam di ma laajub xaalis naan ma ay auto école beeg auto leneen bi ne ko yow Rama sax moo la gën Fatou bi ko Mor waxee loolu dafa tiit Mor ne ko Rama sax moo la gën ndax moom moo ngi def ay effort pour ma am sama yëfi bopp yow ba ma la xamee noo def boole ma ak sa xarit Samba mii nga xam ne jaam la traiteur la tey mu ngi nii wor ma nekkoon ci liggéeyam su ma gisul woon Rama mii ba mu war maa dimbale ma am sama liggéey bopp kon tey nit ku torox laay doon waaye yàlla gëmul nelawul te du ma seetaan mukk toujours daf may teral ci seen kanam foofu Fatou daane ko ay Mor ak Samba fi ngeen jaar yëpp ak Samba fi mu la taxaw lépp te yaay taxaw di ko wax lii foofu Mor daane ko man li ma jàngat ci sa digganteeg Samba bisaar na trop Samba toujours daf lay protéger yow su ma dee xuloog yow te yaa ma tooñ man su ma dee wax lu jëm ci Samba tooñ ma yow ngay protéger Samba yow Samba ñàkkut dara mu ngi seen diggante li ma la suturaalee woon ba mu feeñ tey ba ñëpp di ko ŋawtee te amatuma benn gàcce taxaw di la ko wax ndax wan nga ma sag bon dëggantaan génnewu ma ci Samba benn yoon foofu Fatou commencé di jooy ndeysaan ndax Mor waxal na ko lu rëy foofu Fatou mu ngi jooy naan ko Mor man ngay waxal yow Mor man ngay yëkkati kàddu yi jëmale ko ci man ngay tuumaal ay njaalu man Mor man dama laa mas a trompé dangaa mas a gis ci man kanamu ñàkk fayda waaye foofu Mor daan ne ko man de xale yi sama doom yi sax sama xel da cee tey ndax Samba lañ gën a taq ci man daal di fay bàyyi café gaag yëpp daal di génn waañ ba daal di dem moom Mor ndeysaan foofu Fatou di jooy Mor dafa génn dem tuuti ami mu ndaw ak góoru mu ndaw daal di dugg si ci waañ bi ñu dugg si tam seen kanam yaa ngi lewet loolu ñu triste loolu mel ne jugewuñ école jàmm waaye jugee nañ fa jàmm li ñu fekk si ca kër ga moo leen neexul te seen papa li mu doon wax yëpp ñoo ngi woon taxaw ci bunt bi di ko dégg seen papa dafa génn jaaree gauche ñoom ñu jógee droite moo tax seen papa gisul leen te seen papa xadar la génnee ca waañ wa noonu tam bi leen Fatou gisee gaaw fomm ronkoñam mel ne comme si que dara xewul ñëw mën leen xale yi wàcc ngeen daal di bëgg kaf ak ñoom nuyoo ak ñoom
waaye mu ngi wax ak ñoom Mor wuyuwu ko Gora mu ndaw bokk Gora wuyuwu ko Ami wuyu ko. foofu Ami daan ne ko yaay ak sama papa kañ ngeen am jàmm kañ ngeen dund jàmm ci kër gi man mosuma leen a gis ngeen dund bànneex toujours ay problème bis bu set ay problème rek laa fi gis. foofu kii nga xamante ne mooy Fatou daal di xaw a tiit ndax day ragal xale yi dégg li seen papa mujjee wax ba muy génn waañ bi sama doom yi sama xel tey na ci ñoom ndax Samba lañ gën a min. foofu Fatou sukk ne ko Ami Gora kon yéen da ngeen di diglu yéen dama leen a yar ci lii kañ ngeen lan taxaw ci buntu di diglu ñaari mag yi wax ba déggoo leen dara. noonu Ami daan ne ko no dégg ñu dara surtout dama dégg ngeen wax rek ma xam ne da ngeen di coow ci buntu kër gi laa toll di ko dégg. foofu Gora daal di siggi xool Ami mu ndaw Gora mu ndaw daal di siggi xool Ami mu ndaw bi mu waxee ne dégguñu dara waaye tam Fatou jàngal na ci xool boobu loo xam ne xaw na bisaar ci moom. mu ne ko Gora lan la dafa am loo dégg sa papa lu mu wax lu nekk dafa topp meram rek. Gora ne ko déedéet yaay man kay sama papa dégg mu wax dara cooli ci buntu kër gi lañ toll dégg ko laataa ñuy agsi lañ ko gis muy dugg sama nekk tante Rama. noonu tam Fatou gëmul li Gora wax moom jàpp na ne xale yi dégg nañ li seen papa wax waaye mu jël li Gora wax ak Ami rek dalalee ko xelam. foofu mu ne leen kon baax na waaye lii moom bu mu amati ñaari mag yi wax moom bu leen sax jéem a dégg li ñuy wax lii moom soo leen ko yàggee def dama leen di mere dégg ngeen li ma leen wax. noonu tam ñoom ñaar ñëpp daan ne ko waaw dootu amati. foofu Fatou ndeysaan daal di ree ne ko yow Gora yow sa tànk yi taq na de xanaa da nga loon fubal école ayu nga loon fubal. Gora ne ko déedéet taliba laa doxee ba ci kër gi dañoo jëloon oto wàcc ci taliba li ci des yëpp dañ koo dox. mu ne ko lu waral loolu ana oto bi lu tax duggoo leen ci. mu ne ko demoon nañ bay yéeg waaye daf ñoo xamal ne fayaguñ duñu mën a yóbbu tey si kër gi ndax fayaguñ weer bi ba mu dee léegi fayaguñ ko. foofu Fatou daal di reetaan ngir bañ lu metti xale yi daane sa papa de moo ma yéex a jox waaye jox na ma léegi suba incha allah naa ko fay xam naa ne su ma jógee léegi sax naa ko dugalal ci kontam pour suba mu mën leen a jël si. noonu Ami daane ko waa loolu de moo gën yaay. foofu Fatou daan leen léegi dem leen ca kaw ca seen néeg ma defaral leen loo leen lekk maa ngi ñëw léegi. noonu la xale yi dawee génn mun leen na ngeen nuyu seen papa nag bala ngeen a jàll. noonu la xale yi génnee waañ bi dem ci seen néeg papa bi ñu demee tam Gora mu ndaw moom day fas kanam gi ndax neexawut ak papa ci jamono jooju ndax ni mu dundee ci kër gi moom Gora neexu ko waaye Ami mu ndaw moom day kaf ak yëpp kaf ak papa ji reetaan. noonu tam ñu daal di génn seen néeg papa boobu seen néeg tante Rama dem seen néeg maam nuyoog moom noonu ñu yëg ci kaw dem seen néeg nekk seen yëfi bopp. noonu tam Fatou wéyal nekk ca waañ ba waaye tam arrêté wul jooyam yi benn yoon ndax li ko Mor wax metti na ko lool waaye noonu mu ngi togg boole muñ waaye tam ay ronkoñam mënta arrêté. bi mu nekkee ca waañ bi ab diir lekk yi mu doon defaral xale yi daal di pare ndax ñoom Gora ak Ami mu ndaw waxtu boobu lu ëpp si la ñu ndékki ndax bu ñu xëyee suba di jàngi bañ a tardé tax duñ fa xaar ndékki dañuy bàyyi ba wàcc. bi leen seen yaay defaral leen ndékki ba pare nag jël ko daal leen koy yóbbul ca kaw. bi nga xam ne Fatou génn na waañ ba dem ca kaw diggante boobu dafa taseeg Rama jógee fa mu demoon maanaam Rama mel na ne kër yaayam gi mu tàggoo woon foofu la demoon. Rama tam bi mu duggisee ca kër ga moo ngi jàmbat ab tàngoor ak coona. bi mu ñëwee tam ba romb buntu waañ bi wax ay kàddoom maanaam ay kàddu yu cokkaas Fatou waaye tommanteeg sustu nag Fatou nekku fa. noonu bi mu doxee ba romb tuuti sentir ne waañ bi kenn nekk fi maanaam li mu xelmati gisul kenn ku nekk ci waañ bi. foofu Rama daal di tourné ñëw ba ci waañ bi yër gisul kenn ci waañ bi. noonu tam mu daal di dox ba tolloog buntu néegam daal di àndale liro bi tuuti gis Mor tëdd ci kaw lal bi yor téléphone bi manipulé. noonu tam mu ngi dégg xale yi di xaxataay ci kaw di reetaan seen yaay tam mel ne day kaf ak ñoom muy Fatou. foofu Rama daal di ne lii de di mbuur mu raaki la xaaral ma gaaw def li ma sama yaay wax balay kenn di génn. noonu Rama daal di gaaw waaxu dugg ci waañ wi dem ba ci cin bi nga xam ne moom la Fatou teg di togg. Rama daal di tijji cin li nànk jël kubéer gi teg ko ci kaw taabal ji. foofu tam Rama daal di gaaw parax-paraxi tijji saagam
génnee ci benn mbuus gu ñuul. Mbuus gu ñuul googu mu génnee tam génnee na ci biir mbuus gi benn butéel bu ndaw buñ takk ay sagar yu xonk bu am ay petaaw. Butéel bi nag moo ngi def benn saaru ndox. Foofu Rama daal di tijji butéel bi ñaan ay ñaanam tudd ay turu moor yu bari tudd dareet tudd ay turu faatu yu baree bari. Foofu mu ñaan tudd dareet tudd turu moor tudd turu faatu ami mu ndaw góora mu ndaw. Bi mu ñaanee ba àggal daal di ëf ci butéel bi jël butéel bi daal di koy sotti ci cin li. Sotti li nekkoon ci butéel bi ba dara desatul ci biir butéel bi. Sotti ko ba wiccax ko xam ne butéel bi benn pepp des ci. noonu tam mu daal di jëlaat butéel bi tëjaat ko jël ko dugal ko ci mbuus mu ngi parax-paraxi gaaw jël ko def ko ci saagam. Noonu tam mu daal di jël kubéer cin li pour tëj cin li. waaye bi mu jëlee kubéer cin li pour tëj ko dafa gestu. Bi mu gestoo moom Rama daal di ne wuy sama ndey sànni kubéer gi ba foofu mu daal di jël ay loxoom dar gémmiñam daal di ne wuy sama ndey yàqu na. kubéeri cin li tam def na effet bu rëy maanaam bruit bi faatu fa mu nekk ca néeg doomam yi foofu la toog dégg ko. noonu mu daal ne waa kan mu nekk ci waañ bi daal di daw génn néegam jubal si ci suuf. foofu tam ki nga xam ne moo gis Rama muy def jëfi bon yooyu daal di koy tàccu daal di koy encouragé maanaam mel ne koo xam ne daf koy félicité ci loolu mu nekk. ca yàlla Rama Njaay moo ngi lox tiit lool ci saa si mu ñaq tooy xépp ñaq loolu sax